salaamaaleykum gars yi di leen bëgg waat di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ni xëri la setub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu balaaji gars yi plus précisément ginnaaw yow mal xiyaam ci feer Pelé gars yi temps yi moom temps yi yoon bi ma jël baaxul dara temps yi yoon bi ma jël barke yow mal xiyaam baaxul gars yi bàyyi El Hadji Diouf fu ko yàlla ji tiim maître El Hadji Diouf fan la ko yàlla ji tiim parce que dama koo namm ay kàddum dama ko gëj a déglu kon gars yi dañuy àndandoo ñun ñëpp rek daal di déglu démb ñu waxtaane ko parce que parfois fàttaliku day baax gars yi neen damay yoole waaye yoolewu ma de barke yow mal xiyaam yoolewu ma gars yi nañ leen déglu ji maître El Hadji Diouf daal di ñëwaat tey bëgg naa am maître El Hadji Diouf Anta Babacar Ngom ak Baye Mbaye Péex borom 500 millions yi gars yi bu neexee sax ma talax laxi daj ñu barasiku dem naani café Touba ñëwaat mën naa ne gars yi ñu teewlu maître El Hadji Diouf daal di ñëwaat. asalaamaaleykum. le président de la République Sénégal amal na la njukkal. yaa ngi bëgg a dem waaye kenn bëggul sax nga dem ndax li fi def kenn defu ko fi président nekkuloo dictateur lii wane na ko jéem a yàq sa der naan dictateur bandi wala voyu bu ñu ko tëjee affaire am la ku deko nañu rëq sa ndigg mais yow di jàmm nga yaa ngi wote dialogue kon ñi ñëwul ñoo bëggul jàmm moo tax d'accord ma ci amnistie bi ndax ku bëggul jàmm nekk fa mu nekk dëgg-dëgg loo bëgg a jàmm président ñoom bëgguñu jàmm Sénégal yi tiit nañ bi nga waxee amnistie teg leen loolu ci suuf bi ci des président dañoo tiit le 2 avril doo dem fenn. C'est la Constitution, article 36, alinéa 2, qui dit que le président de la République reste jusqu'à la passation de service entre lui et son successeur. Fodjem. Vous ne pouvez pas abandonner le Sénégal comme ça. Ñoo bañ. Ñoo bañ. Monsieur le président de la République, le Conseil constitutionnel a fait trop d'erreurs. Et vous savez, notre frère, le ministre d'État Karim Wade day bokk. Karim day bokk. Mais Karim ne peut pas faire de la nationalité française et voir sa candidature rejetée par le Sénégal. xanaa Karim bokkul fenn. ci bàyyi réew mi mu bàyyi ndeyam bàyyi dëkk ndeyam fi mu nàmp ni Sénégal laa bëgg ñu ne ko doo bokk waaye lii métti na di bàyyi Rose Wardini mu bokk. ak ñeneen ñoo ne am nañ nationalité française waaw conséquence kan la yem. Ceci étant dit, je termine par la presse manipulée et partisane européenne et américaine qui pense que le Sénégal appartient à la France ou à l'Amérique. Le Sénégal est un pays indépendant, doté d'une grande démocratie. Vous avez vu la presse, vous avez vu les partis politiques. Vous avez vu même le nombre de candidats à la présidentielle, ce qui prouve que notre démocratie est plus forte que les démocraties européennes. Mais cette presse manipulée qui tire sur le Sénégal, ce Mélenchon qui tire sur Macky Sall et le Sénégal, ces mercenaires qui veulent prendre notre pays en otage parce qu'il y a le pétrole, il y a le gaz, nous leur disons non, halte. Le Sénégal nous appartient, nous allons le protéger. Avec Macky Sall et son successeur, Sénégal day dem jërëjëf yàlla na jàmm yàgg. billaay non Sénégal neexoon na nag maanaam ñun dañoo amoon ay njiit yoo xamante ni ils sont presque des comédiens quoi ñun ay njiit yoo xamante ni ay comédiens lañ non vraiment Sénégal neexoon na mais anamu tey lépp jeex na daanaka fi mu ne nii fenu démb lañ koy tuddee yii nii
fenu démb lañ koy tudde mënuñu ko tudde leneen lu dul fenu démb barke yow mal xam gaa yi damay talax laxi dajji fàttaliku leen talaatay ndeeroo yi ay waay maanaam gis nga à tout le moment man ngaa retraité gis nga man li ma gën a métti ci Anta Babacar Ngom mooy carrière politique am moo yàggul dara anta diikun anta dajaajatun anta ximaarun coono Anta Babacar Ngom carrière politique Anta Babacar Ngom moo yàggul dara léegi gars yi damaa bëgg ñu fàttali ko woyu bàyyi sa ndóor wa talaatay ndeer barke yow mal xiyaam ndax sunu yaay Anta Babacar Ngom daal bi ma ko kobasee daal nee na ma du ma dem fenn lul maanaam fàttaliku talaatay ndeer moo tax ndeysaan damay fàttaliku woy waa fàttaliku leen talaatay ndeerooy barke yow mal xiyaam bay yaay nu ngi koy waxatee sax yaay Anta diikun namm nan la nag langue politique yaramam a ngi xasan de yaa barke yow mal xiyaam léegi dañuy déglu ji Anta diikun daal di ñëwaat mois de mars moom la ñu jagleel jigéen ñi dëgg la ñu ci amal ay xumbeel ak i célébration surtout nag ci bisu 8 mars ñun ñu tànnal suñu bopp bisu 7 mars mu tombe ak fàttaliku talaatay ndeer ay waay ndaw sam muy bésu jihaad di bésu jàmbaar di bésu sacrifice ngir jigéenu Sénégal yépp ñu fas yéene sargal jàmbaari jigéen ñi dee gënal gàcce dëgg la 7 mars du bisub feetu du bisub mumbaay bésub fàttaliku la bésub jom la bésub ngor la ñu xaatim ko ci safara ba suñu taarix di ko nettali dëgg la 7 mars 1820 jigéenu ndeer dañoo bañ muy woy wudul fay ci jigéenu Sénégal woy woowu tey moom moo ñuy suqat ñun seeni sët du ñu yokk jom di ñu fàttali ni jigéen ju taxaw dëggal boppam ànd ak dignitéem ceenu bato sax mënu koo téye xanaa bato kawsu lay doon Sénégalais ak mën a lépp ma ne ko xanaa bato kawsu lay doon Anta diikut barke yowmal xiyam non Sénégal neexoon na barke yowmal xuloo jël basar Anta ñu ngi lay jaajëfal di la remercier bu baax a baax di la namm nag barke yowmal xiyam Anta dangaa manqué tinu sax manqué man temps yi dama lay gelu sax Anta diikut non Anta sama gaayen ka nag yi barke yow non dama laa bëgg nag vraiment seulement Anta Babacar Ngom maanaam sa ni nga duggee ci langue politique billaay wallaay boo amoon ay conseil doo ni duggee barke yow mal xeyam Anta politique mënoon nga cee doon lu ne mënoon nga cee am lu net mais ni nga duggee moo baaxul ni nga duggee dafa baaxul Anta Babacar Ngom bi ngay dugg damaa xamul dangaa amuli conseil damaa xamul dangaa waxtaanul ak sa njegenaay damaa xamul lan la maanaam yow daal da nga ni bërët ni dagaj foo xamante ni vraiment c'est inacceptable noonu la ko tubaab di waxee ku corriger yaa xam waaye nag ndeng leer waaw mais nag mënoon ngaa buruxlu rek Pastef moom lu ak nuñ mën a mel ñun yow moom boo buruxlu woon Pastef moom moom bu ko gars yi accepté wul sax man xëri maa jël sama cours barke yow mal xam dañ koy accepté mais Anta Babacar Ngom dani salaamaaleykum topp dof yi salaamaaleykum ci langue politique topp dof yi talax laxi di layi di curuxi heure bu demee élection jël ndaare ah dëgg yàlla vraiment Sénégal daal lëfa ngi ci mim réew léegi dafa des Baye Mbaye Péex non Baye Mbaye Péex nag yow it kenn du yow Baye Mbaye Péex démb émission bi Walfadjri Baye Mbaye Péex daa am ko fa woote joxe ndàmpaayu Baye Ousmane Sonko maanaam loolu lu ñépp bokk la ndax waa ji dani lii maa ko joxe àddiyee Ousmane Sonko léegi àddiyee Ousmane Sonko Baye Mbaye Péex bëgg a aaki moo sunu àddiyee ma gis Baye Baara jóg naan ko man de bu ma ci jotee midi demi maa nga Tuubaa barke yow mal xam ci laa nar a dëbbe Baye Baara Njaay mi ay kuur ba caaka Njaay Baye Baara yow di nga ñam kuur gi de Baye Baara àddiyee Ousmane Sonko lañ wax
yëfi ñëpp lëfi ku ne nga ca day leer rek parce que maa la dégg nga naan ko yow Mbaye Pekh waroo déclencher sa téléphone bi parce que du àddiyee Amadou Ba Sénégal a neex gars yi déglu leen Mbaye Pekh ak Baye Cheikh Bara. inshallah ma dina la joxu Cheikh Bara. ah kii wax day baat bi nur na baatu làkkat. waaw nee na lan. nee na mi ngi noo tudd Moussa Sakho. Moussa Sakho adiya Ousmane Sonko la ko def. ne Moussa Sakho adiya Ousmane Sonko la ko def. 50 millions. 50 millions. du ma ko laal. ah déedéet. non du ma ko laal waaye numéro baa ngi nii. dafa nag numéro baa du ma ko laal xool nañ ko ba xam ko. damaa bëgg ngeen xool numéro. Ablaye Mbaye 50 millions du ma ko laal. ah de nañ ko laal. waaw kon naa ko laal. ma laal ko xaaral nañ ko laal ko. defal nañ ko laal ko wuyu ma kii joxe wut addiye Amadou Ba waroo ko wuyu de. déedéet wuyu ma. Baara. waaye na leer. Baara. addiye Sonko 50 millions. Alaaji Ablaye di nga ko défendre la. am Baara. yéen mënoo leen a 50. Alaaji Ablaye. Baara. allo waaw patriote. da ngaa yéemu kay. te damaa yéexoo. Cheikh Bara. waaw. dégg maa waa patriote. nañ ko def déglu. inshallah nee na woo naa sama rakk suba nee na inshallah ma ne 11h mu dem sa kër mu jox la 50 millions. 11h suba Baara andi suba 11h dina ñëw kër ga indi 50 millions. déet nan fanaani kër Baara. adiya Seydina Ousmane. waaw léegi na woo Cheikh Talif. non garaaw léegi bu ma génnee yow dinañ dégg. Baara andi kër Baara. Baara. yow addiye Ousmane Sonko yow loolu boo ko defee yow. Baara jox ma ko Baara. nan fanaani kër Baara. Baara jox ma ko. nu mu tudd. nu mu tudd. bu ñëwee ba du def Moussa Sakho doo dem fenn Ndiaye. Moussa Sakho. doo dem fenn. déet waaye. Moussa Sakho nan fanaani kër Baara. déet Ablaye. mënumaa nangu lii nga xëy dem ca Faal. Mbaye Pekh nee na ko nan fanaani kër Baara nan fanaani kër Baara mais mbaa duy arnaque gars yi mbaa lii de bu dee arnaque lu ngeen dégg rek Mbaye Pekh parce que yow mal xëyam bu fekkee lii arnaque la lu ngeen dégg ci at mi rek bàyyi Mbaye Pekh waaye bu fekkee dëgg la mooy bàyyi Mbaye Pekh moom bis ni ki tey mi ngi passif barke yow mal xuloo jël basar bu fekkee 50 millions yi man moom naa yëg ni dugg na rek maanaam bu duggee moom ak lu mu xat moom at mi sunum ata maanaam bàyyi Mbaye Pekh moom foo jaar non ñun na jàppal tànk ba at mi jeex non Alaaji Mbaye Pekh dajji na ma ci vidéo bi mook Cheikh Bara nee na ko man bu ma jotee midi demi maa nga Touba bàyyi Mbaye Pekh ni ko kon dañuy fanaani sa kër sa kër la ñuy dem fanaani kon gars yi maanaam Pastef dafa doon parti boo xam ne billaay wallaay taalaay parti la boo xam ne ndeysaan ñun ñépp ci ñun ku yoroon ay millions wala ay milliards def ko ci xoola patriote bi fi mu toog la toog woote ni incha allahu rabbi 50 millions dinaa ko joxe addiyee Ousmane Sonko Baye Mbaye Pekh moom nee na lu mu xat balaa Cheikh Bara dem moom tànk ak tànk mbagg ak mbagg lay doon man de bu dee arnaque non bu dee arnaque lu ñu dégg rek Baye Mbaye Pekh bu dee arnaque moom luñ ci góobee nañ ko gar barke yow mal xiyam bu dee arnaque luñ ci góobee nañ ko gar non Sénégal neex na Baye Mbaye Pekh koro ñolle ga nee na ko tànk ak tànk mbagg ak mbagg sa kër lay fanaani te ni mu ko waxee la koy defee xaalis la amul ngor Cheikh Bara am problème barke yow mal xiyam bu dee arnaque moom Cheikh Bara jàppal ne yow moom am nga problème bu toll ne màggalu Touba xam naa ne waa ji bu fekkee joxewul 50 millions yi moom Mbaye Pekh moom di nga ko jox wàllam ci nii mbaa ci naa Mbaye Pekh yoonam ci 50 millions yu dugg ak yu duggul moom nee na comme yaa ko aaki moo ndax yaa fay patriote léegi nag moom sa kër la jëm si fa lay fanaan léegi nag bu fekkee arnaque laa xam ne ñu nag Mbaye Pekh kenn duñu àtte bàyyi Mbaye Pekh moom lii bu fekkee arnaque la dina ni gone Pastef duñu wax dëgg te fu mu toog na ko wax moo tax sa waaye yow mi digga 50 millions yi defal sa kémtel lay kartan moom na nga jaay say kër sax boo ko yorul joxe 50 millions yi te xam naa li nga wax nii di nga ko def 50 millions yi moom dimbali ñu ngi lillaahi wa rasuli nga joxe ko parce que nag boo joxewul 50 millions yi bàyyi Mbaye Pekh fu mu toog nan ni mo duñ wax dëgg laa lay wax nii man toog naa man ak Cheikh Bara mii ci télé laa lay wax nii nit woote ni sa dëgg-dëgg dinaa leen yónnee 50 millions ba tey du dëgg duñ wax dëgg
lii la ñuy traité kon nag sa waay 50 millions yi na dem ci faire pele bu barke yow mal xeyam mbay peex bu génnee fi ni 50 millions jotul wàllam du yomb lu leer laa leen wax sunu der lay yàq fu mu toog na ni patriote duñ wax dëgg Cheikh Baram problème wallaay yow même 50 millions yi bu duggul sax yow di nga génne yow force maa la wax loolu gars yi mi ngi noonu tey lii laa indi ci yor gee ndeysaan bu fi dara ruusee fii ba ngoon di ngeen ci jot tay Sénégal dafa neex maanaam réew mi dafa neex fi mu ne nii dafa jot ndeysaan ñu soulagé bégee talax laxi dajji curuxi képp ku ñu bëgg a yàqal ñun patriote suñu bëgg a buti nag dañ lay noq ay cours réew mee neex maanaam amuñuy opposant fi mu ne lan moo ci des ah xasante xuloo xeex am na benn waaye ma gis mu dégg toog ci télé bi nag dinaa ci ñëw di ma gaaruwaale waaye nag nee naa yaay damay ignoré du tudd sama tur man xaarama tudd tur man xaarama ay tudd tur de man waxal ma xam ni wax ji maa ko moom rek ma génn day la ci fer pele mbaa ma noq lay cours waaw maa ngi ñëw moo tax deuxième vidéo faaw mu am restez connectés chers compatriotes talax laxi dajj layi ku corriger yàq xam barke yow mal xiyam Sonko yi jomaay Sonko ku ko weddi saraxel 2 kilos xorom barke yow mal xiyam focusons-nous encore une fois chers compatriotes barke yow mal xuloo jël basar mais nag bu leen fàtte Anta Babacar Ngom nee na ngeen fàttali ko talaatay ndeer moo tax man ma xëy subaak léegi damay woy rek fàttaliku leen talaatay ndeerooy oh mon pays va mal képp ku dem ba xamatoo fi nga jëm di ñu rencontré histoire Macky Sall bi mu jommee histoire Firawna la indi Anta Babacar mi ngi ci talaatay ndeer li nga xamante ni ba muy xew barke yowmal xiyam ku ko jàngul ci histoire magala ko nettali maanaam histoire boobu moo raw Marwan sa mag sa mag barke yowmal xiyam mi ngi noonu